ku liggéey ba mu commencé dox ñu dugal la ci jabar nga céetale ko mu jeex nga xalan ko. daayira yi boo ñëwee ñu propagande la sëñ bi nangam jëf diw jëf na nangam sëñ bi bu dee da ngay at mi da nga ciy màggali Touba di ci gàmmu ji Tiwaawoon bu dee guy mi nga bokk nga dem ci Mbàkke Kajoor bu dee fee nga bokk ziar ba sëñ bi boo ngeen maanaam boo yow da ngay foo mën a jaar moom di nga màggali Touba gàmmu am na fooy dem sëñ bi nga jébbulu bu dee sëñ son yi bokk sëñ Basiiroog sëñ Murtala koo mën a jébbulu am na màggalu boppam goo xam ne moom da nga ko war a dem muy ñett nga jóge ci sëñ bi ngay dem dina ñëwaat ganesi la ci at mi maanaam moom bu ñu paree day gane jiwaat day ñëwaat Ndakaaru ganesi la nga defaat ca la nga ca defoon boole ceeg boo moytuwul dayra bi màggali ñoom tamit dañu amaat seen bisub cantaat boo xam ne dañ koy santaat sëñ bi muy juróomi bis juróomi événement nga dolli ci doog cee dolli nag Tabaski Kori ah tam xarit def nañ ko ci def ci 31 décembre ouverture école yi ñëw léegi yow weer wu nekk sëñ bi événement donc ni mu lay lekkal da nga ko mën a liggéey moo tax léegi ministre boo jox avance mu lekk ko tailleur boo jox avance mu lekk ko ku la leb du la fay koo joxub taxi muy dawal di def ci poosam ñu naan nit ñi dëkk bi yàqu na fekk dara dañoo dugg ci système buñ mënta dundee. sëñ bi lii lépp jaaykati gerte yeeg jaaykati mbuus yi ci mbedd yi ñoo ko yanu di ko doxal boole ko ngoro yi boole ko ngénte yi boole ko kéer yi boole ko fay yu luyaas yi sëñ bi loolu askan wi attan nañ ko ba yowmal xeyaam même ñi tukki woon te yanu ko daanu nañ ancien muudu boo gis tey mënalul boppam dara ñi tukkeegu te yanu ko duñ tukki fenn fii la ñuy toog di dee ñenn ñi nag fekku nañ jaar ci gaal yi ñii la problème bi demee il faut ñu diagnostiquer ko bàyyi lu ñu wax ñu ne état suñ dundin wii ñuy dundee ñun Sénégal moo baaxut liggéey amu fi li ngay liggéeyee ah sëñ bi da ngay gis kuy jaay beñe di jaay beñe ba yàgg ñu ne ndayale nañ ko ak ndayale képp la wax de mu ramasse boppam jëli kaar sëñ bi te li muy def mënu ci tus ah yegg sëñ bi lu ne mën a da koy joxe naa or joxe naa mbase léegi après sama soxna ñëw na fan yee ne ma dañ maa magale ma ne ko luy loolu bi ma expliqué magale ba pare dama ree ba sonn ma ne ko léegi yow lii loo ci gañee dama koy jox nangam après ma jox ko nangam après ma ne ko léegi après yow mu ne après jeex na ma ne ko de loolu kay du ma ko def moom ba mu kay delloo jil magale gi ah parce que système yi baaxut magale ndayale baayale ah yooyu yëpp ñu yenn la ko sëñ bi jigéen ñi natt bu ne nga fas yéene cee bokk